dal leen ak jàmm seen chaîne bii di NGTV Sénégal def jàngat daal di koy jëmale ci sos yi nga xam ne kii di Makhtar Diop daal dina ko yëkkati daal di koy jëmale ci kii di président Ousmane Sonko te si li ni mel démb ñu oo ko ci Actu rajo mu gën a firndeel wax joojee mu amaloon ndax ne kii di président Ousmane Sonko moo fi yàq deru kii di Mamour Diallo ak kii di Alioune Sall. kii di Makhtar Diop lu mu sosaloon kii di président Ousmane Sonko mooy que ne kii di président Ousmane Sonko daa bindoon lettre kii di président Macky Sall di sàkku ci kii di président Macky Sall mu daal di koy aar moom ak njabootam ndax daa signé woon benn contrat pétrolier moom ak ay lobby étrangère te ñooñee ñoo ngi sàkku si moom mu daal di leen di jox xaalis bi mu leen joxoon te mu toll ci 20 millions d'euros. kàddu yooyee kooku di Makhtar Diop yëkkati woon nag képp ku ci amal ab njàngat di gis que ne kàddu yooyu du lenn lu dul ay kàddu sos lu tax ñu wax li ni mel mooy que ne kii di président Macky Sall bu yoroon ab lettre bi nga xam ne kii di président Ousmane Sonko da ciy wax que ne da cee sàcc ab xaalis kon lu leer ba am mooy que ne kii di président Macky Sall génne na lettre boobee bu yàgg waa nguur gi daal di jël loolee comme élément de preuve daal di siy jaaree daal di siy jàpp kii di président Ousmane Sonko ndax luy dëgg mooy. bu kii di président Macky Sall amoon lettre boobee comme élément de preuve duñ fi bàyyi élément de preuve boobee daal di jàpp kii di président Ousmane Sonko sans preuve sans motif ndax kii di président Ousmane Sonko ñoo ngi ko jàppee liñ dippee sàccab téléphone te loolee lu ko sabab mooy que ne nguur gi amuloon benn motif ba muy yóbbu kii di président Ousmane Sonko. ginnaaw loolee tamit luy prouver que ne kàddu Makhtar Diop yooyee ay sos la mooy que ne. ginnaaw ba Makhtar Diop yëkkatee kàddu yooyee ba tey amul benn enquête judiciaire bi ñu ibbi jëmale ko ci li ni mel ba tey procureur de la république bii di Abdou Karim Diop autosaisirul ndax kookee moo gën a xam que ne kii di Makhtar Diop li muy wax amul bopp amul genn